asalaamaaleykum dal leen jàmm ci plateforme Mlouma du savoir dañuy waxtaanee tey nag ci mu ngi nekk ci module service financier maanaam service yi nga xam ne mu ngeen ko fekk ci banques yi ci mutuelle yi wala yu mel noonu waaye bunt bi ñuy waxtaanee mooy service yooyu foo leen mën a jëlee su dee ci ndenc su dee ci bor foo mën a jëlee service yooyu wala foo leen mën a fekk ci bunt bi ñu ubbi bëgg nañ ngeen xàmmee service yi nga xam ne service yu officiel la ak service yi nga xam ne service financier informel la maanaam yi nga xam ne ci yoon lañ tegu ci loi lañ tegu ak yi nga xam ne teguwuñ ci yoon teguwuñ ci loi nit ka koy defal nu mu ko neexee waaye amul dara loo xam ne tegu na ci loi waaye donte sax du lu garaaw loolu yoon bañu ko mais daal tënkuwul ci charte benn charte bëgg na it ngeen xàmmee wala ngeen xam bu ci nekk njëriñam ak lu ci mola lore tey dinañ gëstu dinañ xuus ci xeetu service financier yi nga xam ne nekk na ci seen gox yi bu ci nekk njëriñam ak li nga xam ne mën na cee lore lan moo wuutale yi ñu ooyee service financier officiel ak service financier informel lan moo wuutale soxla yi service yi ngeen mën a fekk ci banque yi wala mutuelle wala yu mel noonu ak yeneen service yi ngeen mën a fekk feneen jàpp leen ne ñaari xeetu service financier la ñu am wax nañ ko sànq mooy yu officiel yi ak yu informel yi su dee service informel financier informel mooy lan maanaam service financier boo xam ne service boo xam ne ci wàllu koppar la jëm waaye teguwul ci loi waaw maanaam amul ci benn charte boo xam ne tëral nañ ko ni ci noonu lañ ko war a doxale ci service yooyu wala xeetu service yooyu mën nañ ci lim wàllu bor wàllu ndenc waaye di ko wuutale ak officiel yi mooy tënkuwuñ ci benn kilifteef du kilifteefu état du kilifteefu banque centrale nit ki daal moo koy defal boppam mun na nekk ñu yore seen xaalis di ko leble mun na nekk ñu yore seen xaalis di ko leble ba pare ci teg dara mun na nekk seen mbootaay mun na nekk ONG bu lay dimbali di la jàppale mun na nekk ñenn ci mbokk yi nga xam ne dañuy jël seen ndenc jël ci pour nga créer ci activité buy liggéey boo xam ne mun na la jural dara waaye li ñu mën a jàpp daal tënk suñu ne service financier informel mooy service yoo xam ne ci wàllu koppar la dem muy ndenc wala bor waaye tënkul ci benn kilifteef du état du ministère finance du banque centrale du kenn beneen xeetu service yi nag moom la ñu woowee service financier officiel service financier officiel nag day dem ci xeetu bor xeetu ndenc boo xam ne fi nga koy amee wala ka koy joxe wala ka koy def dafa tënku ci kilifteefu nguur kilifteefu état kilifteefu banque centrale fañ ko mën a fekk nag xeetu service yooyu mooy ca banque ya banque commerciale mooy ca mutuelle seen mutuelle d'épargne et de crédit mooy ci yeneen xeetu dencukaay wala yeneen xeetu leblekaay yi te ñu tënku ci kilifteefu état ak banque centrale bokk na ci aussi compagnie assurance yi bokk na ci poste bokk na ci yeneen xeetu kuréel yi nga xam ne daal dañuy yëngatu ci wàllu koppar mu dem ci bor wala mu dem ci leble lii tax nag ñu ne officiel la mooy dañoo tënku ci kilifteef kuréel yooyu kër yooyu ba pare ci kilifa wu ñu tënku tax na saa su at bu jot wala saa su nekk dañuy defar seen rapport di ko jébbal seeni kilifa maanaam kuréel gi leen yilif ñu leen di ooy autorité de tutelle kon xam ngeen ne ñooñu war loo nañ ni ko loi waxee
ñuy bind seen rapport di ko jébbal ci ni ko loi waxee ki nga xam ne moom lañ wax ne mooy seen kilifa. waaw gannaaw bu ñu ràññee ne service financier mun na am informel mun na am officiel, li ñuy laajte nag mooy bu ci nekk wala yu officiel yi lan mooy seen njëriñ soo ko méngalee ak yi nga xam ne informel la. su fekkee ci wàllu ndenc, xaalis bi nga denc sa kër mën na réer, mën nañ ko sàcc. suñ ko sàccee wala mu réer, dina jafe pour nga gisaat ko, wala mën naa jafe pour nga gisaat ko ki la sàcc wala fi nga ko réere, fi mu la réere. su dee banque yi nag wala mutuelle yi wala yu mel ni ñoom wala poste, ñoom am nañ assurance boo xam ne su xaalis bi réeree même suñ ko sàccoon assurance dina fay xaalis boobu. kon yow mi fa denc sa xaalis doo ñàkk sa xaalis, ndax banque ba wala mutuelle ba wala poste wala kuréel gu mel noonu yu mel noonu am nañ seen assurance. beneen njëriñ bi nekk ci service financier officiel yi aussi, su dee kër yi liggéey ci yëngu ci wàllu xaalis, ñoo am nañ kàttan, am nañ doole pour di gën a leble lu ëpp li nga xam ne mën nga ko amee ci nga xam ne nit rek la yore xaalisam ci poosam di ko leble. kon li nga fa mën a amee ci bor gën naa bari li nga mën a amee feneen. su fekkee denc nga ci sa xaalis ci këru liggéeyukaay wala kër yi liggéey ci wàllu koppar comme banque wala mutuelle, foofu xaalis bi sori na la, mun na laa musal ba xaalis bi doo ko gaaw a génnee. ndax gisoon nañ ci wàllu ndenc ne xaalis bi soo ko dugalee sa poos wala mu jege la koy génnee day yomb, waaye soo ko dencee ca këru dencukaay wala këru denc ak leble ba muy banque wala mutuelle wala poste, bu boobaa comme sori na la, yàlla mën na la musal ba doo ko gaaw a yàq ci lu amul solo wala doo ko gaaw a génne. leneen li ci mën a teg aussi mooy institution financière officielle yi, mooy kër yi yëngu ci wàllu koppar te tënku ci loi, dañoo wóor nañ te mën nañ leen a wóolu, ndax ñoom ñëpp dafa am ci loi yu wóor ay charte yu leer la ñu tënku ba pare ñu leen di contrôler. kon mën nañ leen a wóolu par rapport ak nga xam ne dafa yore xaalisam di ko leble wala mu la koy dencal. waaw bokk na ci njëriñ bi am aussi ci institution financière, service financier officiel yi, mooy su dee banques yi wala mutuelle yi wala yu mel noonu, ñoom am nañ xeetu ndenc yoo xam ne mën na méngoo ak say soxla ci wàllu ndenc. waaw loolu dañ ko gis ci kanam. su dee ñi nga xam ne aussi dañuy denc mu yàgg, këru dencukaay yooyu aussi mën nañ laa tegal intérêt ci la nga fa denc, maanaam la nga denc day jur. te it bokk na ci njëriñ yi mën a gis ci kër yi liggéey ci wàllu koppar, mooy gannaaw denc bi ak bor bi mën nga faa am yeneen xeetu service, yeneen xeetu njëriñ. sa salaire mën na faa jaar, sa pension à la retraite mën naa faa jaar, nit mën na la yónnee xaalis nga jëlee ko foofu, mën nga am carte gàpp nga dem ca guichet ba fekk am nga soxla, fekk du bésu liggéeykaay wala soxla dab la guddi, nga dem ca guichet automatique ba daal di ko fa jël. ci jamono yi sax gis nañ ay xarala yu bees yoo xam ne mun na tax fi nga toog nga utiliser jëfandikoo sa téléphone portable wala sa ordinateur ci internet pour def opération. kon loolu yëpp ay njëriñ la yoo xam ne war ngeen ko xam. li tax ñu leen koy xamal nag mooy jëfandikoo service financier officiel yi bokk na ci li mën a jëmal nit kanam soo ko méngale ak nga xam ne dafa toog këram rek lépp loo xam ne wàllu ndenc la mu koy denc ci këram, wala su soxlaa bor muy dem ci ay nit ñoo xam ne kenn xamu leen, wala ñu koy teg lu métti loo xam ne teguwul ci benn loi. kon daal liñ bëgg ngeen jàpp mooy balaa ngeen di tànn ni ngeen bëgg fi ngeen war a denc wala ni ngeen bëgg a dencee, balaa ngeen di tànn fi ngeen war a lebee wala ki leen war a lebal,
xool leen bu ci nekk lan mooy njëriñam lan moo ci mën a nekk loraange. kon foofu la ñu tëjee bunt bi tey dañuy jox daje ci bunt bi ñëw ñu koy tuddee produits financiers et besoins financiers des ménages maanaam seen soxla ak la koy mën a faj ca kër yi liggéey ci wàllu xaalis ci wàllu koppar jërë ngeen jëf.